macha allah xam naa ni namoon ngeen ma mais man maa leen raw dama ne ko si li nga xam ne mooy effet tabaski ki bi mais tey nag dama leen indi li nga xam ne mooy dalum Ndakaaru ba tax na dana ma topp ma dem xooli jaaykatu tuuti bi jaaykatu xar bi borom salon bi ak paa ak mère yi nga xam ne ñu ngi si mbedd mi maanaam képp ku ma romb si mbedd bi koo xam ne rek li ngay def day ndaal ak tabaski bi dans la léegi dégg sama micro mais ñi nga xam tamit ay marchand ambulant lañ aussi ñoo ngi si biir mais bàyyi yéen a ngi seetaan effet tabaski effet tabaski en tout cas Moustapha dag may topp ma doon dalum Ndakaaru macha allah gis naa benn ma jégalu maa ngi jégalu ni yaay booy li naa da ngay def xaw a def ni rek da nga nekk si kaw tali bi di koy tuttu bu baax yaay booy nuyu naa la. waa kii du bëggees fay naa la. mais yaay booy yow foo ma xamee. ah xanaa ci TikTok bi di la suivre rek nag. ngay sama fans number one yow rek.